frère xadis bi nii tamit benn ci xadis yi ëpp solo la mën nañ ko jàppee loolu ndax kat dafa jëm rek ci jugement bi nga xamante ni nit yi dinañ ko def ci seen moroomu jaam ñi nga xamante ni ñu romb ñuy mooy yàlla ak wala yu demee noonu des fois sax di nga gis nit toog ni kii safara la jëm ak kii àjjana la jëm bu yàggul dara gis nga ci benn vidéo waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat li mu jàngale mooy ñaa dafa am benn waaye bu mos a toog ni ci yàlla de kii de yàlla du ko jéggal ci la yonent bi wax kat ni kan mooy tëkku borom bi subhanahu wa taala ndax kat wax ni kii yàlla du ko jéggal loolu tëkku borom bi la ndax kat yërmande borom bi dafa peeg lépp wasi'at kulla shay'in la wax lépp loo gis rek yërmande borom bi daf ko peeg te borom bi lu mu njëkk a bind rek mooy yërmande wax ni bu mu bindee mu ni kat yërmandeem dafa noot di nga xamante ni mooy meram kon atte nit naan borom bi da koy dugal safara loolu warul kenn waaye nañ xam ne rek borom bi mën na jégale lépp ndax kat inna allaha yaghfiru zunuba jami'a